billahi yow mbir moom war naa ñëw taxaw naan Abdoulaye Wade daa saaga Sénégalais yëpp moom kon lu mu def moom bu ñu ko doon enregistré li mu wax ci biir TFM yëpp waaw waaye même yéen koy enregistré sax baax muy def direct chaque jour day saaga nit ñi ndax chaque jour mu jàll baat nit xool ba jax ca tàkk billahi chaque jour mu wax joo xamee ni safaanu naag ay woo xamee li Abdoulaye Wade wax ci gën a boo ko gën a tuut foofu te Birama du xam-xam du njàng du dara ñaaw na ñuul na tàng na xol bon na kon jeex na loolu la Sénégal doon wallaahi kon jeex na mbir ma kay kon jeex na waa plateau bi oho waaw ah naay ndaanaan a ngi toog waaw am nañ gan de ay daay la laa am satu saw Sidibé yee professeur naay gis nga kii kii kenn moom gis nga kii di woon yoon sax muy bootu ci kenn waaw loolu wér na ñi mu jàngal ci àdduna bi yépp buñ ko mënoon sax mën naa jël réew mi baax loolu waxtuñ ko ñi mu jàngal ñëpp kii ñi mu jàngal dañoo bari kii ci daara yi kawe la daan jàngale kii ñi mu jàngal ñëpp ñooñu ñëpp bu fekkoon dañoo ñëw jox ko seen carte waxuma la président même waaye nag li may ragal waaw xam moom droit la jàng damay ragal Idrissa Seck jël réew mi moom ñu def ko ministre de la justice muy def na xaritam ba daan def Ismaïla Madior déedéet kay collègue la Madior de rabalaate rek di rabal rek la Madior kay ñoo ngi baax am saw Sidibé damay ragal nag ngay rabal Idrissa Seck waaw notu ko rek mu war a toog ñaari mandat nga naan il a le droit de reposer 4 mandats wala 6 6 wallaay loolu moom ko def noonu def du ko def saw Sidibé daana nañu toog ay nee na ay saak ñoom doos ñoom Njaay doos nag na bàyyi li ñuy wax nag dafa am rendez-vous duñu ko nëbb waaw boo gisee tey mu def bees maron dafa am rendez-vous di ko nëbb ak ki nga xamante mooy Marème Faye Sall fee ci Radisson xam nañ lépp transhumance ay commencé nañ dool day journaliste ay transhumance dem ñëw loolu comme demee kañ la bugaan soxla muy def kii de bu nga lii bu nga bugaa jege tey bu leen ni yow mii asalaamaaleykum mbokk Sénégal mbokk bitim réew nuyu na ñëpp siyaar ñëpp sant ñëpp gërëm ñëpp ñëwaat fii seen émission rajo campagne waaw rajo campagne 2019 waaw fi la lépp di leere fi la lépp di leere doos ñu de ko waxal de garaaw ma yow loolu xanaa ala waaw os dem yii waa kii moom waaye sëñ bi li ngay appat bari na de kooku yow président Macky Sall xanaa da ngay daw nee na ma kii ni mu tëdd ma jëkka ñaar da doon wax naan mënuma daw sama biir bi daa rëy wër naa Fatick 6 secondes may isan bont bu ci ba Fatick waa Macky Sall mi mën na dawe noonu oh potalaw nga ni laa ilaha illallah tutewul noonu xoolal image bi billahi waaye nee na noonu 6 secondes nee na 6 secondes laa wër Fatick doo yokk seconde yow doo ko ay minute te li ma sol jiin la waaye ma dóoroon blouson 3 secondes jiin laajal Marème Faye jiin la daway ñam Macky waaw non kii la def tërëy comme garde corps yi teg ci benn kii bu bees waaw mooy kii seen kii waaw sol daal di mi ngi naan te bu dox ma dikk man lay gaaruwaal man lay gaaruwaal aleykum asalaam allo ñaaleykum asalaam kooku la seen député moom moo ciy kan Abdou Mbow la seen député de Thiès booy yow moom garaaw li ngay waxee di kiriku la déedéet Abdou nee nag baa ñu koy wax non déedéet gis nañ la non dangaa yéeg Macky wàccee la dégg ma non gars yi maa ngi dégg ñu may waxal naan ma dama yéeg Macky dàq ma dàq du ma dàq moom non Abdou dalaa dàq Abdou Mbow dalaa wàccee oto bi dangaa yéeg mu wàcceel oto bi dégg man daf na ma def xam waaw jërëjëf dégg man non daf ma woon ne ma kaay nga ressemble koy ci ginnaaw maa nga fekk taxaw waaw kiriku daa yéeg ci oto bi jël loxo bi di joxoñ di wax rek naan kër gii boo jàddee fi muy kër Macky kër Idrissa Seck beneen ko bi kër gu xonq la Macky o man wax loo ma la wàccal sama yow kiriku wàccal ana kiriku oto bilaay booy Abdou Mbow bii ala waaw kooku sab la de la ko bëtañ ca biir fii toj na kooku fu toj kor xuja nee na kër toj naa Louga nee na maa ngi dem Ndar waaw dama koy toj tojor waaye Macky Sall nee na wër na Fatick 6 secondes waaw xefel nag ba wër Ndar ci 5 secondes boo bëggee jël il faut mu battre record bi de la mooy pont bi daa kawe lu sewoon ci pont bi waaw lu ci wax pont bi kawewul sax pont bi tàlli ba raam la ñeewul loolu fu muy naaj pont nee na position bi validé na ma raam yéeg pont bi dinaa ko toj ak raam ba mu raam ba xam ba mu raam fereer mooy ma digg mi pour ma dikkee ala bëri ji aleykum salaam ay ko xujja waay El Hadj Bougane Gueye Dany tudd nga ponkal Thiès waaw maa ngi fa woon kan baax non baax na xaw ma fu mu baax yow foo newoon Thiès baax waaw wallaahi du baax dama ci Facebook waaw di nga fa gis baax la ah waa nice baax nee na boole na la jot waaw moom mi ngi ànd ak Idrissa Seck waaw di wër Thiès waaw ma réer oto doomu waajooju Sall waaye ñooñu yóbbaale réer Thiès ak Dakar
fañ doon kar Macky di wax waaw Macky ngeen doon kar Macky ngeen doon kar nee na booy nag yaa tuuti ba pare mën ngaa gis yaa tuuti Assane Sidibé dara ñoom ñëw ci intervention Assane Sidibé bu kenn ndrewoon yow kay moom sa bees maron bi yow bees maron ba ma foo doori ngaa ko di bees maron teew waay man mii